ndax mbiru Azoura Fall révélation bee mujj rek andi woon nañ ci ay jàngat yu am solo wax tamit fii nga xam ne situation bi fa la toll te bi nga ma ko laajee it ne ma lan mooy sabab bu nu ko jàppee mu doy waar bu nu ko bàyyee tamit mu gën faa doy waar loolu nag ma ni la mooy li ñëpp xam mooy ni Azoura mel ci projet bi ak lim ci sonn ak ni mu mel ak PM bu nu demee ba jàpp ko tëj ko ci kaso bi ni muy mel ci xolu patriote yi waaye bu nu ko bàyyee it li tax mu yéeme day mel ni ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey te loolu justice balance la am na noo xam ne du ko doxee te loolu rek moo feeñ démb ci bi ñu waxee ni rek dañ ko garde à vue waxuñu ni déféré nañ ko waaye propos ak parole yi nekk gis nga mu bàyyeekoo ci ñenn ci patriote yi nga xam ne teewoon nañ fële cybercriminalité waaye gis nga kàddu yi ak propos yi dem nañ sax ba di tudd président Ousmane Sonko PM bay tudd président bi di am lu ñuy wax ba indi baatu wor ak nañ doon doxee ba am ñu wax sax ni yéen caméraman yi na ngeen dagg kii bañ a wane ndax nit bu meree am na propos ak parole yi muy tenir yoo xam ne tey bu ko seeni adversaire jotee mën na dem ba wane nangam wala duñ leen di reetaanee loolu nag moom lañ doon alerter misaan tout le temps moom dafay jiitu lépp parce que àdduna ñaara am ki ngay waxal mu dund li ngay wax ndax loolee romb na wala loo xam ne tey moom la nit ñi seetaan ba noppi nga di ko wax bokkut ak nag sëñ Xaadim li nga xam ne tey kenn seetaanagu ko yow nga di fa waxee mooy waral misaan bi léeg-léeg nit ñi du xaj seen bopp ndax bi muy wax ni bu ñu ko jàppee baaxul waaye bu ñu ko bàyyee baaxul ba dem naa ba ne li ñu naan togo ja mogo ja mooy ni kilifa ga doon wax naan asamaan woo la suuf woo la ndaw togo ja mogo ja nga xam ne da ngay taggatémbe ci diggante bi yéegoo wàccoo noonu la dem ba mel baanaam ci mbiru Azoura noonu la mel majeure partie nga xam ne sax nekk nan ci Pastef dañuy wax ne nañu ko arrêté parce que nangam am ñoo xam ne nag dañoo taxaw wax ni sax li gën a doy waar te gën a yéeme mooy bu ñu ko jàppee moom banaa projet bi wala bu ñu ko jàppee man damay dee xam nga loolu kon loolu nag mooy li misaan bi doon wax ni jàpp ko am na danger bu ci nekk waaye bàyyi ko it am na risque bu ci ne te loolee nag mooy faral di dal ñeneen ñu dul Azoura te gis naa yoon boobu ñuy jël di fa dem waaye dara waralu ko nag lu dul yàlla li may faral di wax rek jabbaaru la boo xam ne sëñ Xaadim bu la bëma xee fu ko neex rek ngay dali ndax nguuru 5 moom nee naa catu làmmiñ bëggoon a wax nangam far ne nangam waaye dinañ tëj bay tëjante seeni biir garde à vue rek sëñ Xaadim tëj la garde à vue may fanaan nga maanaam ci loxo takk der yi waxatuguma la nag ba ngay dem sijjin bu mag bi waaye ñaar a ci nekk ñu jàpp ko wala ñu bàyyi ko waaye ñaar yëpp nekk na loo xam ne daal gënul ci projet bi waaw kon nit bu la gisalee cat gisal la gàllankoor wax ne na nga ko dindi yu mel noonoo tax mu ne la kat catu làmmiñ bi dindi ko te maytu fegal seen bopp tëj bay tëjante seen biir te dem naa ba naan am na ñoo xam ne tey ci projet bi la ñuy bàyyee ko ba noppi nekk kuy opposé projet bi waaye ku xool booy yi démb ni ñu lasmawee xam ne booy yi ndeem tëjug Azoura rek wala garde à vue Azoura nga xam ne kii woogu ko ñu yëkkati tenir propos yooyu waxatuma laa tey nag bu leneen amee wala faqasalu am wala leneen am kon ñooñu bu ñu demee ba gisuñu seen bopp wala ñu nekk ci victime rek bu ñu génnee tey mën nañu nekk noonu projet bi wala waaw maanaam noonu projet bi daal projet bi la waaw sëñ Xaadim loolu nag dara jaru ko kon mbiru Azoura Fall mi ngi noonu waaw mbiru Azoura Fall ndax dem na ba ñenn ñi tamit xam nga coow li daal mooy ci biir yi wax yi avocat ba rek da nga ciy gis day wax waaye contrat boppam parce que mënoo wax ni nit dof la ba noppi ëbbatiwaat sëñ Xaadim génnaat di waxaat naan dof bi moo ma yóbbante ne maanaam mboolem lu ko dal xeexal projet bee tax bëgg réew mi mu ngi leen gën a ñaax parce que dof sëñ bi du jox nit ñi leçon de morale ak di leen conseiller ak di leen jàppaloo ci mbir parce que da ngay wax weddiwaat sa bopp te yooyu yëpp dara waralu ko lu dul daal li ma doon wax démb ak bërki démb
nit daal kenn du ko jiital te di ko fa xasal. li ñu war a def mooy xool lay gàllankoor ba ñu teggi ko teg fële ba noppi li taxoon ma ni daar na président bi woote nanu ko def boo gis nanu ko waxtaanee ñu woote dialogue Sénégalais yi tàppe seen xol yi parce que dem na ba sëñ Xaadim donte dëgg la misaan bi gis na ay tëj gis ay mbir yu mel noonu waaye Sénégal tamit wàcc na daal niveau am wàcc na ndax bu demee ni mu wàccee sëñ Xaadim mooy su demee ba Sénégal daal di am riir lan moo waral riir bi actualité bi lu ko waral mooy diw moo saaga dem boo ba naan nangam bii ngeen ni bañ ko koy saaga ñu ngi koy saaga ñee tamit taxaw fële di saaga maanaam wàcc bay saagante moo tax na du ma ko weddi ci benn wet ndax dama naan ñu mel ni Azura tey bu ñu nee dof la moom Azura nit ñi li ñu jàppee dof mooy ki nga xam ne tey dafa nekk ci mbedd mi di lekk mbalit walla di lekk ci sën di fori kayit di fori mbuus ñu ne dof la waaye olof da doon wax naan dof yaa ngi ci biir nit ñi mooy koo xam ne day sol ni nit ñi di solo di wax ni nit ñi solo waaye fekk na xel mi am na lu ca nekk ñu jàppee nit la te fekk na booba du nit sëñ Xaadim parce que li ko waral mooy saaga moom képp ku ko mën di def rawatina nga saaga koo xam ne sax sa morom la wala nga saaga koo xam ne nangam sax man dof laa lay jàppee nga damay jàpp ne kàddu gu ñaaw rawatina koo xam ne nag yàlla moo ko darajaal li sa turandoo wax ni kallaa wala yu dannisul mutaxara xawlu zawit dana si maatataxara nee na kallaa naka wala yu dannisul mutaxara maanaam moom lay saltele ki nga xam ne dafa laab naka lay saltele ki nga xam ne dafa laab ñu ne kan mooy saltel ki laab mu ne xawlu zawit dana si maatataxara ki nga xam ne dafa tilim ba noppi taq naka lay mën a di taqalee koo xam ne yàllaa ko setal ba noppi mu ne xawlu zawit dana si maatataxara maanaam waxu ñi nga xam ne dañoo taq mënuñoo fexe ba ŋàññi ki nga xam ne yàllaa ko setal wala yàllaa ko teral mënuñu koo tilimal waaw moo ngi mel ni tey président Ousmane Sonko wala PM yàlla may ko li mu ko may def ko li mu ko def ba noppi yow ngay taxaw di ko ŋàññi di ko taf di ko saaga te saa su xëyee dugg ci otom bu rafet sol ko na macha allah sol mbaxanam bu rafet maanaam dem primature téeméeri morom tiim ko mu di leen signal ba noppi di leen teral di leen fay wala ñu yaakaar ko naka yow mi nga xam ne nag amoo li mu am yàlla nag moo séddale cër yi mais tollalewul maanaam nga taxaw di ko ŋàññi ndax ŋàññi ba nga koy ŋàññi mën na tax PM du xëy dem jël fonction dem liggéeyi wala du ko ndax mën na tere PM nekk tey PM mënut a nekk président Macky Sall it la ko yàlla suñu borom may ñu koy nominé niveau international yow mii taxaw di ko saaga jàpp ni sa saaga boobu noonu mën naa wàññi dara ci moom xawlu zawit dana si maata taxara waxuñu takk ñi mënuñoo takkal ki nga xam ne yàllaa ko setal waaye nit ki tamit ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence moom wax na ko sax ci biir propos mu neex la bu fekkee ne da nga ko woteel maay sa président yow mi ma woteelu it maay sa président loolu la yàlla dogal léegi nag ka koy ŋàññi di ko wax safaan ndax maanaam kàddoom googu mu koy wax mën na fexe ba tey ki nga xam ne mooy son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye mu nekk président de la république mënoo fexe ba sa wax ju ñaaw jooju ba du sa kilifa wala tey bu ngeen daje woon ci tali bii duñ la wàcce ba nga puus mu jàll nga doog a dem moo tax xawlu zawit dann si maa taxaraa waa ku mel noonu nag nga taxaw di ko ŋàññi maanaam yëkkati ay tenir ay propos wala ay kaddu yu ñaaw di ko jëmale loolee man sëñ Xaadim bu ma la xoolee ak ndofte laa koy teg parce que ka ngay waxtalu la ku jiitu ñu xool sa tànk yi dëng waaye ku ne si ginnaaw kenn du la xool bay xool sa tànk yi yu dëng kon sëñ Xaadim loolu laa doon wax ci ñi nga xam ne tey phénomène bi nga xam ne xew na mooy saagante wàcce niveau bi ba kenn xàmmeetul suñu réew loolu lu day waar la te loolu mi ngi tàmbalee bëri kon loolu foofu kilifa diine yi kilifa aada yi wala président wala ku mu mënti doon ñu taxaw trouver solution suñu réew mii looloo tax ma ne suñu réew lëndëm na lëndëm boo xam ne lii raam ca ñag ba la jëm parce que saagante bi bu dakkul kaso yi dana gën a fees saagante bii bu dakkul fajal sa bopp dana kii parce que yi ndawaan yi ñuy xeeb sëñ Xaadim mën na dem ba jur lu bëree bëri te man li ma gën a jaaxal mooy bëri na ci ay tuuru kër lool